ñibbi léegi xam nga ma yow. ah ndax nga sañ koo wax heure bu ñu ñëwee duñ mën a nelaw Sidi Diop ba lañ jógee jaabira ba sonn mënuñoo fexe ba nelaw may sekk namul dara foo ko fekk mu def sa baam yu baax du mel ni yow. yow bàyyi ko moom xamuma bu ma eggee dina xam man maay kat ñëw leen dem yow Bintu Ba yow laay waxal yow mënoo ñoo may ñun sonn nañ laaw guddi laaw bëccëg laaw suba yow laa ba kañ ndax li nga nar a jàppee sa àdduna kenn xamul looy nuroo nga solo comme supame yow mënoo ñoo may xool sama noonu yu ma ànd def comme baax ñoom namuñu dara seen i rakk waxaalew ma ko xool ma nuy sama maa ngi wàcc àdduna yow nag bati woo beurre bati woo chocolat bati woo àdduna yow lii ba ñu la ñoo jàmmal xanaa yow may seet lan la ba jàmm xanaa dama laa rey sa taaw sonal nga ma torop nag waaye bàyyi naa la ak yàlla àdduna amul solo man sama sikar bi may sikar li ma ciy yëg man maa ko xam te yow loolu concerné wu la comme que yow dund bii nga gëm dundal li ngay dund nga bàyyi ma dund sama dund waaye nag àdduna ngi sa kanam. la ilaha illallah yow dimbali ñu xale bu tuuti fu ñu la fekk nga sol say weex mel ni ku yàlla yónni bala maa gën a am lu ma metti nag ñu fekk la sa rukk bii ngay kotti koccal Bintu yow li ngay kotti lu mu doon dinaa la xamal nag mu tuuti te bàyyiwul kuy dund te kenn xamul la boo deewee kenn du la jooy balaa loolu di ñëw nag ba ñëw def na ñun xoolal ma kii sa yu baax bi muy def ku mu joxe sama càmmoñ tàggat laa ilaha illallah lu ko sama kër gi nii ñaar ni ko yéen la ñu def damay seet lu ko ci kër gi nii damay seet lu ko ci kër gi xanaa sa laaj bi ñu tudd kese bi leneen ah Bintu nag ñoo yey Bintu bu nee ni nga kaay ñu ko tàggat jàmbaar Bintu doo ànd ak ñi may ñi mënoo ànd ak ñoom Bintu nga wàññi muuru gi Bintu li ngay muuru bari na torop man mii di sa yaay sax li ngay muuru ma ko ndax yenn saa yi da ngay féer barki démb Ndiaye ba ma fekkee ca kaw la may nelaw nga fëgg ma ne ma yaay rabee laa gis sama xol bi daal seetu guy man na dem boo demee gisante ñoom Sidi Diop Waly Seck nga xam ne asal dañoo àgg nii ko bëgg nag Bintu naa ma déedéet yaay sëriñ fa fay def bu zikru laa yow bu ngeen demee rabee ba bu diwlee du ngeen def garaat yaakaar. ay yaay booy nag loo ci xamul sëriñ moom mu lay wax baasoo baas du fa daa sikar ba waaw comme ku sëriñ nga noo xaar ma pour nga xam ne bu ma seeree sax am fa lu ma jëndalee njëgu def waaye yéen am ngeen problème parce que ñii moom ña nga rabi yéen moom am ngeen problème saa si day daal di fay am ngeen problème yow moom may moom mu waaw dara na xaas bi ngeen ci kër gi tax waaye bu ñuy nii rek naan la ñuy rek sama kër gi di nii yow yaay du rek yaay rek tudd na yi dafa xew yow boo ñëwee rek sama kër gi nii waaye man ñi saanu ndoog rek ak Bintu mi da nga gën jëmi tuuti nag yow yaay man ñu mën ma leen a ba ay ñooy xale bës na mu dara li nga wàcc àdduna nga sama morom yi kii amul morom ndax xewul ñun ñii xew ñu ngi wàcc àdduna bàyyi ko fii dëgg la yow kenn seetu la may ku ñëw tey bu subaa 10 000 lay may kii woo ma sax yow ñi ngay ànd sa waataay rek sax kenn dugg fi sax may ma 10 000 man damaa gis sax ku ne ma Bintu laay xool man damaa gis kenn koy àndal Bintu man li nga xëy rek bëgg maa jaaxal man mii di sa yaay laa bëgg a xam lu la def nii nga xëy rek soppeeku Bintu lu la def nii Bintu lan la ba jàmm la yaay li ma def nii loolu nga bëgg a xam. waaw moom laa bëgg a xam loolu jafewul pour ma tontu la si ki ma def nii du benn mbindeef kase la bu tàbbi ci biir jaam ñi di yërmande yàlla di yërmande jaam ñi kooku mooy Seydina Muhammad. ma jaaxal musuma dégg tudd ba ma juddoo ba tey maa ngi koy soog a dégg